waaw bo bon maa ngi maa ngi maa ngi dem ci rangement bi. D' accord. D'accord, waaw. Amul problème. D' accord. Si ñu la ñu wax ba bàyyi ñoom defe de nekk. Waaw. Mooy dëgg de waaw. Waaw bul koy téléphone bi teel ñëw ñu jox ko Cheikh Mamadou Dieng. Waaw. Votre correspondance et en communication, veuillez ne pas quitter. Merci. Qui est où? D'accord, nga ne yaa ngi ci buntu war bi. Waaw. Bul akhlo kaara mu ran la nga wax ci guddoon ak mi yow mag nga te lépp loo xam ne yaa ngi koy wax nga si lu say doom yaa ngi dégg. Ah waaw yow. Xam yow ñu ngi xam nga yow ñu ngi lay dégg yaa ngi wax naan waa ci góor ñoo ma woo 22500 mi laa ndax xamuloo 22500 nga mu. Léegi yow dañuy dégg sax li ngay wax yi ñu ngi koy dégg parce que. Waaw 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 dañ ko def par hasard. Monsieur Cissé. Waaw. Dañ la wax ne leer naa ñu bañ lay aussi commencement dañ laa wax ne ngay forte wu ne soo mënee nga def soo mënul nga bàyyi kon donc mënuloo doon ñu wax ne mënul ñu ko fii suñu téléphone gàllis kenn mais pas ngi tardé naan yaa ngi dem te demuloo naxoo ñu sa bopp ngay laa. Yaa ngi dégg. Waaw maa ngi lay dégg maa ngi lay dégg. Waaw donc actuellement réellement soo mënul da ngay wax ne mënuma ñu ko fi gàllis beneen client mais pas ngay toog naan waa ci ñoom ko abal ma 22500 ñu la 22500 di ma ma envoyé leen. Loolu mooy yow yow kanaa nekkuloo ma. Mbag paasa naa nekk mag. Waaw doo wax réellement li nga xam ko bëgg si. Bu ma àdduna. Mais mag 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 du mag du lan. Aduna da nga dégg aduna amul solo te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Loolu mu si da ngay wax lenn loo xam ne xamul. Bul tardé suñu temps. Donc yow gannaaw ba nga waxee ne yow mënuloo. Doo wax ñun dañu yokk lu leer naa ñun dañu ko yombalal si commencement bañ la ooyee. Dañ laa wax lu leer naa jëlee mu si kii ñu lañ ñu wax ni fekkee mën nga def fekkee mënuloo nga bàyyi loolu la wax. Yow mënuloo doo wax ne mënuma ñu ko fi jàll si kenn mais pas ngay tardé. Le fond de la chose mooy damaa gëmul dara ci li ngay wax. Parce que dara du ci dëgg waay dara du ci dëgg c' est anarque pure la dara du ci dëgg. Waaw mu loolu mooy wax ji dëgg-dëgg. Waaw ma ne ma ne ma wax la fan ma wax la fan nga ñuy fekk ah. Waaw.